mbokk yi tey ñu ngi leen di nettali histoire Modou nag benn bijoutier la waaye Modou lu doy waar daf ko dal ci atelier am ndax dafa am benn bés am benn waay mu ñëw ci atelier Modou di ko liggéeyloo benn jaaro. Modou mu ngi ci jaaro bi waa jaa ngi toog di ko xaar mu toogee di ko xaar am beneen waay bu ñëw moom itam yorub lam di ko liggéeyloo Modou ni ko xaaral ma noppi ci kii ndax moo la fi jiitu. waa ji ni ko kan mu ni ko kii toog sama wet nii. waa ji ni ko fii kan moo fi nekk kan moo toog sa wet. Modou ni ko kii gisoo ko kii waa ji sol grand boobu bi gisoo ko. waa ji ni ko déedéet fii kay man gisuma fi kenn yow daal duma la liggéeyloo sax ndax yow xam naa wéru fi kenn ñëw fi nga naan kenn fi waaye daal di dem. Modou nag daan ñëw loolu mën a nekkee toog nii waaye jën gisu ko. ñu demaat ab diir am beneen waay bu ñëw moom itam am lu muy liggéeyloo Modou ni ko waaw negal tuuti ma yeggal ki ñëw ci yow moo la fi jiitu. waaye ñu ni ko kan laay xaar nga yeggaleel ko mu ne ko kii nii sol garab bi nii. mu ne ko yow xanaa dangaa dof fi kenn dafay nekk fi kay man ak yow rek ñoo fi ne. Modou ni ko kii gisoo ko kii nii toog nii gisoo kii nii toog sama wet nii. ni ko yow daal wéru xaaral ma dem xooli keneen sax fi kenn dafay nekk daal di dem. mais tuuti am keneen ku ñëw mu ñetteel yoon ni ko am lu muy liggéeyaloo Modou ni ko lii laa bëggoon nga defaral ma ko. mu ni ko waa xaaral tuuti ma noppee kii. mu ni ko kan laay xaar bu noppee moom. mu ni ko waa ji toog. ni ko kan mu ni ko kii toog mu ko fii kenn dafay nekk. mu ni ko kii toog gisoo ko. waaye tamit wax lañ ñee waxoon rek ni ko yow daal wéroo ñun kenn la liggéeyaloo xaaral ma dem. léegi Modou nag daal di am lu ko jaaxal lool ci waay ji tamit yéemu ci waay ji ndax ñii ne nañu gis ñoo ko ci ñoom dañuy wax dañoo mel ni li ñuy wax dëgg la ci ñoom. Modou daal ni waay yow lii xew loo ci xalaat. waay ji daal ni Modou ni ko man du ma nit kase. Modou tiit. waay ji ni ko man dafa am lu ma àndal. mu ni ko gis nga dëkk bi bari na fi ay borom alal yooyu gis alal ñun yor man mii maa leen ko jox. man nu ma bëgg a mel man naa ko mel su ma neexee tey ji mën naa soppaliku mel ni sa jëmm ji. lépp loo xam ne daal xalaat nga nit simple mënu ko rek waa ji wax na ko Modou ni ko yow nag dangaa am chance damaa ñëw dimbali la nga am na nu ma leen digal boo ko defee kenn du la ëpp alal ci dëkk bi. Modou nag moom waa ji yóbbu na xelam ndax bu doon waa ji dafa ñëw rek wax ay waxam man na koo bañ a gëm la dinañ sikk sàkk waaye ñett ñee ñëw te kenn ni gisu ko loolu moo tax ak li ko waa ji wax moo tax waa ji yóbbu xelam mu gëm waa ji gëm woo xam ne bu ko waa ji ne woon jëlal paaka yenn sama man dekkal la sax ñeme na koo def ndax gëm waa ji. léegi Modou ni ko léegi yow wax ma nan lay def rek ndax man damaa yàgg a rêvé nekk milliardaire bu fekkee ni kon am na loo xam ni su ma ko defee mën naa nekk milliardaire ci diiru weer kon loolu boo ma ko waxee dama koy def léegi wax ma rek. waa ji ni ko dinaa la wax ni ngay def su ma la ko waxee nag da nga koy def léegi ndax man su ma demee du ma ñëwaat te man dëkkuma fenn. Modou ni ko wax ma rek li may def. waa ji ni ko da ngay dem ci dëkk sàngam dëkk boobu am na teen boo demee ba ca teen nga root fa ñu toll ak lii taru ndox wala pe nga dem ca àll ba dagg fa ca garab sàngam jégal ko ñetti garab yu bokkul ne ko da nga ñëw tur sàngam nga dagg ca xob ya andil ma ko fii ma wax ne ni nga koy def. Modou ni ko teen kay am na ci dëkk bi nga xam ni sori wuñu foofa kay xaw naa sori fii dëkk bi moo ñu gën a jege. waaye ni ko waaye dëkk booba tur wa nangam la tàmbalee nangam la jeexee dëkk bu xam ne tur wa noonu la tàmbalee noonu la jeexee ab teenam
moom mooy ànd ak bagage yi. kon gis nga boo ko ëndee moo wax ne ni nga koy def ba nga def ko ba noppi nga moo xëyee li nga wuti ñu lay jàppale ci sa place bi xam nga amoo fee kenn ko lay jàppale waaye ni nga ko wuti ndax moo xëyee di nga fekk su buntu place bi fees dell ak i nit client yi taxaw di la xaar te doo xam sax luy indi nit ñi. jarul ngay tëj sax man maa ngi toog fii jara xaar demal te ñëw Modou ni ko kon maa ngi dem te ñëw. fi nga xam ne fii la atelier Modou nekk nag ak dëkk bi mu ko wax war naan toll ci ay 4 kilomètres yooyu ndax moom moo tànn dëkk boo xaw a sori yónni ko fa ngir mën a def li mu bëgg a def. Modou nag moom dem na moom turu milliardaire bi fëkk nam xelam moom ba àll tak sagoom moom dem na. naka waa ji nag moom sàcc bu mag la naka waa ji ak ñett ñi nga xam ne ñoo ñëwoon naan ko bi ni Modou waxee ñu ne ko gis ñu fii kenn naka ñett ñooña ak waa ji ñoo ànd. naka la Modou dem ab diir waa ji daal di leen woo ñu ñëw indaale seeni saak mboolem xaalis bi nga xam ne mi woon ci place bi waa ji jël lépp dugal ci saagam ñoom ñett ñooñu ñëw indaale seeni saak ñoom itam ñu ñëwee bàyyiwuñu dara ci place bi lépp la ñu jël dugal seeni saak lépp du fa newoon ñu noppee woo seen oto mu jël si leen ñu daal di dem seen yoon. noonu lañu tegee xel Modou. atelier Modou nag nekkul woon atelier bu mag lool waaye ko ne xam na ni bijoutier moom seeni bagage day seer ndax or yaag yooyu yaay tax moo tax ñoom lañ fa sàcc lépp mën nañ koo xayma ci ay millions yu bari. Modou nag moom ma nga ca àll ba ndeysaan ma ngay wut ay xubak ndoxum teen ak yor ay waxtu yu bari nag ca dem baag dëkk ba mu ñibbisee nag moom ba mu ñëwee si palaasam bi mu duggee nag gisul benn matériel gisul fi dara mu xam ne dañ koo sàcc mu tijji fi mu doon def xaalis gisul dara mu wóor kan dañ koo sàcc te waaj yi ko taxoon a jóg moom moo ko sàcc. nga xam ni Modou moom mbir yi daf ko jëlee kaw ba daal di daanu xam fa saasa waaye nag malheureusement daanu xam moom jàppaloo sàcc fajul dara. mbokk yi xeetu teg xel bii nga xam ne moom la ñu teg xel Modou bari na lool ñu mu dal ci biir dëkk bi. ñi ci ëpp ci ñi mu dal nag dañ leen di xaaj ñaari xaaj. benn xaaj bi li leen ko yóbbee mooy ñoom nangu nañoo liggéey waaye dañoo bëgg alal ba mu ëpp. ñoo xam ne moo leen tuddalee alal rek dañuy tàqalikoo seen sago. beneen xaaj bi nag ñoom ñoo gën a yées ñoom ñett yu bari daf leen dal. benn mooy nanguwuñoo liggéey bëgg nañu alal ba mu ëpp te yàkkamte nañoo am alal dañu bëgg am léegi. te loolu mënta ne. bëgg alal moo ëpp nag jàngoro la li muy njëkk a def nag mooy day muur sa xel jël sa xel dugal ci biir néeg bu lëndëm taalal la làmpo xaalis doo gis leneen lu dul alal ndax Modou bëgg alalam ba mu ëpp moom muur xelam ba tax bi waa ji nee ko mën naa laa def milliardaire ci diiru weer moo dof ba di ko gëm nga xam ne loolu xel nangu ko. ku ne la mën naa laa def milliardaire ak ci diir bu mën a doon nee ko waxoo dëgg. liggéey mooy tax a tekki. ku nekkul ci jaamu yàlla ak liggéey nekkul ci dara. yow nu tekki nag guddi gu lëndëm la xam-xam rek mooy làmp bi koy leeral. jaa ngeen jëf ci déglu gi. abonné commenter partager ba baneen ci baneen.